parce que doomam su ñëwante fekk xale bu góor bi tëdd ci lal bi da koy rey. maa la wax loolu. wax nga ba su bëri sëñ yaay booy. da koy rey ndax moroomu doomam la. du xool yaayam di tëdd xale bu tuuti boobu. dëgg la. ay set penda. mais naa ko setkat laa waa yàlla ma def. jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax topp gi ngeen ñuy topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun jëmm ji kenn du ko présenté ci réseau yi ndax day jàmbaar ci seet waaye day jàmbaar loolu ci lasraar jëmm ji ngay dugg parcelle ni ana maire bi seet ñu indi la ba si këram te jëru sax laajte turam ndax Sénégal yi wóolu gi ñu ko wóolu waaye rawatina jox bopp gi ñu ko jox bopp. jamono ji Sonko falu gi mu falu laataa loolu avant nit ñi génn moo njëkk a génn wax ci Sonko daat koy doomoo ba pare ba Sonko egsi fi mu egsi waaye jëmm ji mu naan la ñëwal sama kër mu wax la lu doy waar tey tamit noonu la ko defee ni Mouhamed ma ne ko naam mu ne ma dinaa la wax lu doy waar ci réew mi mbokk internet di jamono ji la ñuy wax saltige pharmacien muy jàmbaar loolu ci wàllum seet tey nag ñu fas yéene waxtaanee xam-xam waaye tamit tey ñu fas yéene waxtaanee li fi maam yi bàyyi woon jëmm ji mooy borom juróom-ñaari guy gi kii moo lay sang ba pare ni la demal jëratul ngay ragal dara waaye saltige bi ñu ngi lay nuyu te di la siyaar. asalaamaaleykum. maa ngi nuyu waa Sénégal nag bu baax. samay doom yu baax a fi nekk Sénégal. yu baax lañu yal nañu yàlla defal jàmm. defal ko mboolum jullit. di nuyu waa bitim réew sama doom yi. ñu baax lañu. di leen nuyu yéen ñëpp. ñi nga xam ne yéen samay doom di ma topp di ñëw. di sant sama ñaari waajur. di ñaanal sama yaay yal na xippee jàjjana. nuyu naa ñëpp. macha allah yaay booy bu ñu nee seet wax sa jëmm ji waaye bu ñu nee sangat wax sa jëmm ji waaye duñ ko tàmbalee foofu dañ koy daal di tàmbalee ci actualité jamono ji gis nga xamante ne moom mooy actualité bi di loo xamante ni wax dëgg fa la Sénégal yëpp ñu ngi ciy daal di wax muy kooke nga xamante ni moom la ñu rey Malika di xale bu ndaw boobu nga ne Mouhamed man la naam nga ne ma ñëwul ma wax la ci lu doy waar jamono ji ñu ngi jàpp ni lépp ci xale yi la waaye lépp ci waajur yi yaay booy ginnaaw bi nga déggee loolu nga bokk ci dëkk bi di wax ci réew mi nan nga déggee loolu xamante ne moom mooy nouvelle boobu. jaaxle rek man taaliba sëñ Fallou bi damaa jaaxle. ndax man. ñun ni ñu yore woon ñun suñu njaboot. ñun bala ñu doon tëdd suñu njaboot jàll suñu ginnaaw. dëgg la feet ci du suñuy feet. moomuñu ko ñun ay jullit lañu. dëgg la. su ngoon jotee. nga jëlal sa doom meew. ñu toog meew wala ñu attaay wala nga jëndaleel boisson bu ñu lekkee ba pare. dëgg la. mais yow boo dikkee tëdd ki sa kaw laal. te sa jëkkër bu doxee jee ba ñoo ko ne ko foo demoon. dëgg la sa doom xamoo fu mu nekk. fu mu ne la maa ngi fay dem nga bàyyi ko mu dem ñun tamit dañoo sàggan ki suñu doom yi. man sama njaboot bi loolu laa da ngeen bu leen sàggan ki seen doom yi. fu guddi jotee timis. waaw doom bu jigéen wala doom bu góor ñëpp a ci yem dañoo war a toog ci biir kër gi. suñu liggéeyi wut. dañoo war a toog ci biir kër gi. dëgg la Sénégal nag baaxoon nañu. loo xam ne lii man xawma ko. xaaleetuñu doom yi. jëkkër yi la ñuy toppatoo. jëkkër yi la ñuy xool fu ñu demoon. jëkkër yi la ñuy xool fu ñu duggoon ku ci am na ki ñoo xam sax bu ñëwee seen jëkkër ñu leen foon seen yére ba xam xëy na parfum wala xëy na parfum. dëgg la te yow say doom doo leen toppatoo. man xawma loolu. dëgg la man samay doom doomam a gënal jëkkër. dëgg la. ñu leen toppatoo suñu doom yi leen xool ay xale la ñu xamuñu dara. feet yi. ñuy jël def moomale ko suñu bopp. du ñu ay chrétien ay jullit lañu. dëgg la. moo ma jaaxal nag. jaaxal na ma trop. xale bi nag metti na ma trop ak keneen ki ñu rayan. fees dëgg la ñoom ñëpp a ma metti. dañoo war a xoolaat suñu réew mii nag. dëgg la def ci ay ñaan. julliwaat. toogaat bi toogaay bi nag fi ñu koy gis nii. ñu ngi naan xale yi waaye mag yi ñoo war a defaraat seen toogaay. ñoom mag ñoo war a defaraat suñu toogaay. ñun ñii. ñoo war a defaraat suñu toogaay. waaw ndax bu fekkee da ngay ëpp noonu sa kër rek dem. waaw toog say doom ñu sol seen yére dem. waaw defaroo sa toogaay. dëgg la. sa doom fu mu mën dem lu ko dal itam noonu la rek. dëgg la waaw nga tëdd guddi delloo sa bunt nga def puusal ma bunt bi mu dem. ci lu mu nekk da nga koo xam. déedéet. mu ñëw indi xaalis da nga xam fu mu ko jëlee. waaw. moo tax léegi nag lii am rek di am. dëgg la. macha allah waaye yaay booy ay jamono bu at mi musaana teer si salte gi dañuy génn di wax liy xew yow nga bokk ci maam ñooña nga xamante ne tey seen maam dañ leen doon dëy comme par exemple bu at mu bees di ñëw si loolu lépp dinaa si daal di ñëw waaye jamono jii dafa amoon actualité bu fi xewoon ci koo xamante ne maire bu seetkat la Aïssatou Penda kooke nga xamante ne mën naa ni sax moo takkoon xale ba ngay seetkat bokk ci réew mi te bu ñu nee seet bu ñu nee kenn bu ñu nee ñaar bi yow lay daal di doon sëriñ bi tey yaay booy nga doon loo xamante ne tey kenn mënut laa génne ci Sénégal ginnaaw bi nga yëgee nouvelle boobu tamit loo ci wax Aïssatou Penda ko ma rus loola bi mu def ak maa metti moom Aïssatou Penda waaw dafa daaneel drapeau dafa daaneel drapeau dafa daaneel drapeau Aïssatou Penda ndax li mu def nii ci Sénégal gi maa ko fi soog a gis bulet
yaa ngi ko fi soog a gis. maa ko fi soog a gis. dëgg la ndax ay teppeeda li mu def. waaw dali la bëgg na indi dali bu bon bu metti sax parce que doomam su ñëwante fekk xale bu góor bi tëdd ci lal bi da koy rey. maa la wax loolu. wax nga musiba de sëñ yaay booy. da koy rey ndax moroomu doomam la du xool yaayam di tëdd xale bu tuuti boobu. dëgg la. ay set penda. mais naa ko setkat laa waa yàlla ma def loolu ci àddina. guna gu ndaw. waaw. ah nga bijjaa ko bijjaa suuf xale bu tuuti. nga naan ko jàll fii ak toogal fii loolu rafetul loolu ñaaw na. dëgg la. ñaaw na métti na doomam ja nag. xaw ma gis na ko xaw ma gisu ko waaye métti na ko. waaw parce que xale la. métti na ko xale la muy xale jeune la muy jeune. waaw te képp koo xam ne kii nee nga rafet na. waaw. wala baax na. waaw. juróo xale bi. soo ko juróon doo ko nangu. dëgg la. képp koo xam ne ki nee nga rafet na wala baax na. waaw juróo ko soo ko juróon doo ko nangu doo gis sa doom di ko may mag mu dem ba dikk. waaw. waaye yaay booy est-ce que jàpp nga ne sëy boobu mun dina wéy. mujj nag wéy. ba xam dina wéy waaw ba xam dina dem. sëy bi day tas. sëy bi bu tasul ay penn moom dina am problème dina tëdd kaso parce que doomam bu génnee dina rey xale bu góor bi doomam bu ñëwee dina rey xale bu góor bi du moroomam. du moroomam de. du moroomam. waaw bu ko wéyalee problème am la man maa la wax lii. bu ko wéyee problème am. su ko wéyalee. waaw dina doon problème am fii ki digg dëkk bi maa la ko wax. doomam bu génnee fekk fa xale bu góor bi dina ko rey. waaw. waaye yaay booy loo mës a wax lu ne teg nañ ci bët bu àdduna desoon ñetti fan sax dinañ ko daal di gis. jëmm ji di Mia Guissé nga xamante ne jamono ji ñu ngi koy ŋawtee ca la may sol loo ciy wax. Mia Guissé damaa defe ne rab da koo dugg wala jinne. wax nga musiba de. waaw parce que Mia Guissé mii. waaw doon xale bu baax. waaw. xale bu ñëpp bëgg. muy woy. ñëpp bëgg ko ci colinam ci definam ci teeyinam. dëgg la. bu toogee bay def lii. ah damaa jaaxle ci dama koy jaaxle. da nga cey jaaxle. waaw ci Mia Guissé li muy sol. li muy sol moom c'est pas normal baaxul. baaxul. jàpp ne dañ koo xabtal wala dara la. loolu la dama ne la. dama defe ne jinne da koo dugg wala leneen. wala ñu xabtal ko la ñu yàq bëgg ko yàqal. loolu laa la wax li ma la jeex na la. kon jàpp ni su loolu muy sol ni lu muy tay la. baaxul li muy sol nii. tey ko de li muy def nii rek di yàq ni fi ne ay bagaasam nii. waaw tey ko de na seetluwaat boppam. moom Mia Guissé. waaw na seetluwaat boppam. macha allah. acca jërëjëf saltige Fama Sène muy jàmbaar loolu ci wàllum seet yaa boo rek dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy sa domaine nee naa la fii nga nekk ci parcelle bu ñu nee ana meeru seetkat bi juru sax ñuy tudd sa tur dañuy jàpp seen loxo ñëw ba seen buddu kër ni la kër gii la seet moom fii ci Sénégal bu ñu nee benn wax dëgg fa yàlla bu ñu nee ñaar yow lay daal di doon. taalibe Sëñ Fallu taalibe Sëñ Fallu bi ndax fu ñu ko laajte ci réew mi rek xam nañu la gis nañu sa kër wax dëgg fa yàlla ni ci nit ñi di duggee ak di génne te koo seetal ku ne teg na ci bët da ngay seet ba tudd tur bu nit ngi di fekkee dañu koy liggéey sax di nga ne ko diw moo lay liggéey waaye yaay booy ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy wàllum seet gi foo ko jëlee ak looy seetee. seet bi maa ngi ko doon nekk sama yaay. jëlewaat ko ci xàmbam. mu tëdd daal ba guddi ñu joxaat ko ay petaaw. moo ñëw mu ne petaaw yaa ngi jël ko te avant mu koy jox nag fekk na boobu moom jóoral na ma ko ci sama lal ba may sëy. mu ñëw na ko yaay petaaw yi gis naa ko mu ne ma dañ laa bëgg a wuyu si. moom petaaw yi. waaw. kon daal si petaaw ngay seetee. moom laay seete dinaa seete pita naa seete ndox. ndox mi maa ngi seet fi mu ne fan yi maa ngi seet ci ndox mi. ci ndox mi. waaw. mais lan mooy secret ba koo seetal rek ku ne mu mel ne ngaa dëkk ak moom. macha allah yàlla na ma yàlla gën a jàppale. te lafal ñu cat ñun ñëpp. man cat ak sama catu morom. waaye man sama seet ci boppam. xëccoowu ma ci pour maanaam nit ñi xëccoo ni ki seet. waaw man xëccoowu ma ci ndax xam naa lu ma la wax dama naan la bind ko. dëgg la. waaw bu ma la naree ñaanal tamit dama lay seetal ba pare. dëgg la ma ñaanal kenn te seetalu ma la. ndax su ma la seetalee ci laay gisa yoon bi. yoon ma war a jaar ba defal la ñaan. dëgg la waaw. jigéen ju taxaw taw am doom. yaa booy. jigéen ju taxaw taw am doom maa ngi ciy yëngu. maa ngi ciy ñaan. yaa booy loolu ñu bari ngi ciy wax. di ci communiqué ñoo xam ne ñii. waaw macha allah. ah ñu ngi lay ñëw wasin nag ñii wasin nañu ñii lay ñëw wasin. ci jigéen ji taxaw. jigéen ju taxaw. jigéen ji taxaw. waaw jigéen ju am dëllër. na dëllër mooy nga xam ne xel la. day gis póot tey. ñaari fan ñetti fan mu gisaat boole ko yaram bu tàng. li muy sotti doy waar. loolu ci boppam dama koy dindi dama koy raxas ba mu set. da nga koy raxas ba mu set. macha allah. waaw ayca saltige Fama Sène muy jàmbaar loolu ci wàllum lasaraar waaye tamit muy jàmbaar loolu ci wàllum seet. seet moom saa su ne bokk na ci li nga xamante ne moom mooy sa domaine ba sax nee nga man loolu dootuma ci communauté dootuma ci wax ndax àdduna bi yëpp xamee nañ ma ko. waaye tey man maa ngi defal piège wax la ci wàllub nopp nga ne ma nopp moom dama la ciy wax lu doy waar ndax ñu bari ñu ngi xooj jox seen jëkkër yi ñu ci bari sax ñooy dem ba di ray seen jëkkër yi yaay booy ci wàllub nopp saltige. nopp bi saa yi ma indi émission. waaw sama émission boo ko xoolee. saa yi ma émission danaa leen bàyyi leen seen jëkkër yi ngeen di jox nopp ñuy lekk. jigéen benn góor benn butit la.
góor benn budil la. góor benn budil la façon nopp bu dee ngi fi. dëgg la. man yor naa façon nopp bu nekk muy jox sa jëkkër muy lekk. lu koy def sa jëkkër dina am mbir ci biir nga yegg ñu xotti ko mu dee te yaa ko rey. dëgg la. waaw. tey nopp bi nga yor du nopp bi ñu jox nga lekk. déedéet man maa ngi ak nopp bu ne. maa ngi ak pël bi maa ngi ak beneen bi maa ngi ak bu séeréer bi. say nopp. waaw. dégg naa koo noobal ku ne de wax dëgg fa la ñetti fan nga koy garanti mu gis. sama la noobalee moom nga kontaan de. nopp googu tamit foo ko jëlee. nopp googu moom maa ngi ko doon nekk sama nijaay. moom nopp gi. waaw. xam nga nijaay da daan seet di ñaan. di ko wax lu ko du ñing. waaye bu ma saa ñëw mbokk yi kenn xam dañu koo xaw a ne kii daal dañ naan. xam nga mbokk booy liggéey. dañ naan li ngay liggéey kiiyul dara. dëgg la. mais balaa ñoo xam li nga doon da nga leen a wan ginnaaw. dëgg la. waaw sama nijaay dafa mën na liggéey mën a ñaan. waaye def ay bagages macha allah. macha allah. yaa booy ñu ñëwaat tuuti ci actualité réew mi noo gisee réew mi wax dëgg fa yàlla diggante ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàpp nga ne diggante boobu dina wéy ba léegi. Ousmane Sonko ci boppam. avant muy toog. avant muy dugg fii avant ñu koy jàpp laa doon wax Ousmane Sonko. wax ci moom ba sonn avant boobu barke di sax demul buntam. ñu ne ma Ousmane Sonko du ma sax dugg pale. may leen Ousmane Sonko sama wax jii may wax nii. waaw ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi. su amul nañ ma wax. kenn defu ma waar de. dëgg la. may leen Ousmane Sonko mii day dugg pale. ñu ne ma dugal nañ ko kasa may leen kasa ba moo gën ci moom. ndax bi génn di dugg. dëgg la. moom Ousmane Sonko. moom Ousmane Sonko. waaw. Ousmane Sonko bi nga xamee ne bii ñu ngi koy xeex di ko xeex ba nga xam ne léegi def na ko yàlla def na ko mu génn. mu gisanteeg moroomam bu ñuy wax jomaay daanaka ay seex lañu. bu ñu leen jaxase. dëgg la. nañuy ànd di toog seen benn taabal guddi. nas li ñu war a des wax. jomaay tamit na xoolaat boppam xam na xel fii ma toog nii Ousmane moo fi teg. bu mu déglu ma Samba bu mu déglu ma Demba. dëgg la. parce que ñi nga xam ne ñoo àndal Macky Sall. dinañu ñëw pour bëgg leen a jaxase. dinañu ñëw pour bëgg leen a yàqal. bu ñu ko nangu. dëgg la. yu jomaay nag laay wax ndax moom mooy président bi. dëgg la. waaw. mooy président. Ousmane. Sonko. kii la. premier ministre la. dëgg la. waaw kon moom mi nga xam ne mooy jomaay. waaw jomaay moo war a xoolaat boppam. lépp lu may def mu toog waxtaane ko ak magam. bu mu xool ma Demba bu mu xool ma Samba. dëgg la. ndax Sénégal gii ñu nekk. waaw ndey ak doom sax dañ koy tàqale. dëgg la. baay ak doom dañ koy tàqale ñaar ñu ànd dañ koy tàqale. dëgg la. bu ñu xool seetaanee nag bu ñu seetaatee seen bopp. dinañu àndaat kenn du leen na ànd leen. waaw ki nga xam ne xel nag mooy nga xam ne mooy joomaay. joomaay dafa waraat xoolaat réewam mi. ndax dañ leen a jëlal ñun ñëpp di xeex suñu doom yi dee ñu sonn lool. amul dara dëgg la dégg nga si. na Sonko rek. takk suñu digg yi na Sonko rek. dëgg la suñu doom yi dee ñu sonn lool. kon nag bi nee ba toog. ñoom dañoo war a xool seen ginnaaw fa nga xam ne fa la ñu nekk ñu sonn. ñu xool ñu gëstuwaat ñu. toogaat. waaw lijjantiwaat Sénégal ni mel. Sénégal fi ne ñu sonn nañu. xale yi liggéeyuñu. dëgg la. mbëkk mi léegi arrêté nañu lépp. kenn dematul fenn ñu ngi fi toog liggéeyuñu dara loolu tam dafay metti. dëgg la. waaw dafay metti. dafay metti. waaw macha allah jërëjëf saltige Fama Sène muy jàmbaar loolu ci wàllum seet waaye tamit muy jàmbaar loolu ci wàllum lasaraar waxtu bi nag daat nay jeex saa su ne ndax yow moom même bu wax bu guddeeg bu gàtt ñëpp réew mi yëpp xamee nañ la ci seet waaye tamit xamee nañ ci wàllum nopp yaay booy tey li ma lay jox mooy exemple tey nit koo xamante ne ñëwoon na dénk la boppam tey kooku noo koy taxawoo ci ñaan. ak saa loolu nga kontaan naa ki trop. waa bitim réew ñu ngi may seetaan. sama taalibe yi nekk bitim réew ñu ngi may seetaan. ñi ma dénk seen bopp ñu ngi may seetaan macha allah. waaw bég nañ de. waaw. ci kaaraange ci lépp. ci kaaraange ci lépp. waaw su ma gisantee ñoom ba defaral leen ba dugalal leen ko ci GP mu dem. kontaan la ñuy def. te rawatina koo xamante ne daa dagg biyam ñëw nga yóbbu ko ca guy ya. rawatina koo xam ne ki daa dagg biyam ñëw. yóbbu ko guy ga. su mënta dem man dinaa dem guy ga sampal ko defal ko yëpp indil koy bagaasam. waaw. kon daal jëmm ji ñu gis nii moom moo muur nii toog rek waaye leneen la moom wax dëgg fa yàlla ku jëflante yow dina ko xam. wax dëgg yàlla moom maam bàyyeel na ma moom. macha allah macha allah maa ngi sant bu baax maam bàyyeel na ma. waaw maay borom juróom-ñetti guy yi de. te koo sang ku ne dina ko gis. koo sang ku ne dina ko gis. jërëjëf yaay booy saltige ñu ngi lay nuyu te lan ngay daal di tàggatoo yi. maa ngi ñaanal nga xam ne sama doom yi nga xam ne xel ñu ngi bitim réew. ñaanal sama doom yi nga xam ne ñu ngi fii Sénégal. waaw macha allah su ma yeboon na man aw ma noonu. dëgg la sama doom yi ñëpp a bëgg dañ may woo. dama gindiku. taan faama nangam taan faama nii. du ko defee ma def ak ñoom jëf ak ñoom te kenn mësuma ci nag taan faama nangam. yàlla nag la. dëgg la du man de suñu borom la. suñu borom ma man mënuma dara. yàlla moo man di jubale. dëgg la moom mi man nag yàlla ñuy leeral di ñu jubale ak suñuy client.
waaw loolu lay ñaan. macha allah jërë ngeen jëf mbokku internet yi loolu moo doon waxtaan bi saltige Fama Sène di jàmbaar loolu Sène nag bu ñu ko waxee wax dëgg fa yàlla ku leen xam-xam ci ñaan waaye tamit ku leen xam-xam ci seet nee naa leen parcelle boo fa duggee boo ne maire bëgg fàllu bi seet saltige Fama Sène ñu jàpp sa loxo indi la ba këram ndax day jàmbaar maire bi moo nekk parcelle yor seet gu doy waar ay numéro ñu ngi noonu di leen jox nag di daje beneen incha allah ak yeneen waxtaan jërë ngeen jëf koñu manga jërë ngeen jëf ayca merci beaucoup ok jërë ngeen jëf